asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di nuyu fi leen baaxee di nuyu seen bi BM 666 tey nag bu gisee suñu teewaay fii xam ne jàmbaari Serigne Touba moo woote ka ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la ba ma defoon si mag ñi muy Serigne Saliou Mbacké moo waral suñu teewaay fii tey nag ñu fekk fi kilifa gu mag di ko nuyu bu baax a baax di ko bàyyi mu nuyoo bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taal bi di leen siyaare baax a baax di leen baalu xàq te di leen baalu xàq te ñaan saa borom booy ñu jéggal ñun ñëpp ginnaaw loolu ñu ngi leen di masa bu baax a baax ci coono yi nga xam ne jànkonte ñu ci yoon yi ndax ku ne xam na ne Xelcom ak Touba xëy na am na ab diggante kon ku yàlla dogal nga bàyyi sa yitte yëpp teel a ñëw ci alxames ji ngir waajal defar dal yi ngir mën a waajal bis bi sëñ bi tànn muy ajuma ji loolu passeef la te it ak njàmbaarte la kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ndax dañoo ñëw ci alxames yi ngir defar dal yi rek waaye ndigal la ñu jëfee suba ci ajuma ji jàmm incha allah ci la ñuy tàmbali liggéey bi ndax am murid moom ndigal mooy léppam ku bëgg a raw rek da ngay féetewoo ci ndigal ya ndax sëñ Tuubaa ma ko wax laa taf maloo sayan bi xayri isni bu def lu loo xam ne ni am nga ci ndigal kon bépp murid boo xam ne ni yaakaar na Sëriñ Tuubaa te bëgg a jëriñu ci liggéey bi rawat na liggéey Sëriñ Tuubaa bii ndigal li ci sëriñ bi joxe na nga sàmm wante ak moom boo ko defee rek xëy na sa yéene ak sa pas-pas suñ borom mën la caa dimbale xëy na la nga ca bëgg suñ borom defal la lu kawe loola waaw tey nag ànd nañ mu ay daayira yu fasantikoo yoo xam te ni xëy na ci gox yi ñu jógee sax wote na waaye lépp ak njàmbaarte la ak bëgg lu baax rek waaw ndax am na ci daayira boo xam te ni ñu ngi jógee ba Touba Ndattu Ndiaye di daayira Nooru Daarayni am daayira boo xam ne ñu ngi jógee ba Touba Sam soob Serigne Saliou ñoom it teew nan fédération bi nag gis bu Lixlaas ñoom ñëpp teew nan kon loolu passeef la ak pas-pas liggéey Serigne Touba nag li Cheikh Ibra waxoon rek ku ci yónni sa doom bu dikkee di sa bàyyi waaye ku ci yónni sa surga bu dikkee di sa njaatige waaye ku ci yónni sa jaam bu dikkee di sa sang te ba mu koy wax booba magal na lool nga xam ne ci gasobraay bi la ko waxoon te ba mu ko waxee ak ba mu wuy jee boromam man yàggul dara te bu ko neexoon ne yàgg naa liggéey Sëriñ Tuubaa du wuy ji lool waaye teewu daa wuy ji dem laaj peel ba ñu jox ko mu dugg ci pax ma daal di dugg ci biir pax ma tàmbale liggéey ba daal di wax waxam ci siiw jooja kon loolu képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa te bëgg a jëriñ ci moom loolu war na laa doy roy waaye war na laa doy passeef xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom fii yaa ngi ci kaw suuf nekk ci àdduna xamal ne du la wàcc kon daal ñoo ngi soññ mboolem taalib yi nga xam ne ànd nañu ñun ñëw ci liggéey bi ñu fas yéenee jëf-jëf ju baax loolu moo ci njëkk ginnaaw loolu tamit bu ñu fas yéenee ba noppi jëf ji it ñu ànd ci passeef te ànd ceeg ak sellal ndax li nga liggéey boo ci amee yéene ba pare am ci passeef boo ci amee sell rek suñu borom daan la fay gu kawe waaye xëy na boo ci amee passeef te sell ga matut xëy na pay ga mën naa bañ a demee noonu kon yàlla mi nga xam ne mooy jubal ab jaamam ba nekk ca la ko neex waaye ba yéenee lu baax waaye bay liggéey lu baax kon jaam boobu nag yàlla moomu dañuy defal kàttan ak tawfeex may soxlañ ci lu baax ñu góorgóorlu ci baax kon daal am nañ mbégte bu baax a baax di sant mboolem jëriñ ñi nga xam ne ànd nañ liggéey bi ndax am mbooloo bu déparé ci bërëb ñëw ci bërëb ñëw xëy na bu amul ay jëriñ yoo xam ne ñoo organisé liggéey booba xëy na mën naa am jafe-jafe waaye am nañ ay jëriñ bu ci jiitalee sëñ Dame Ndiaye ak sëñ Papa Thiam ak sëñ Baye Fall ñi nga xam ne ñoo ŋànk mboolem daayira yi loolu rek day doy sëkk ci liggéey bi kon ñu wàcc foofu suñu kàddu di sant ñëpp rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw di sàkku bu baax nga ñaanal seen bi BM 666 waaw mu jëm sa kanam sàkku ñaan bu baax a baax jumtuwaay yi nga xam ne daal moo yor liggéey bi yàlla na ko suñu borom yokk ba fi ñu dégg yeneen jumtuwaay yi nga xam ne ñooy siiwal lu baax bi yàlla nañ ko dégg foofu ci barkeb Xelcom waaw di fasal nag ak a ñaanal mboolem koo xam te nii jël na sa addiya jawale ko ci liggéey bi wala nga amoon yéene ñoo la ci ñaanal ak njëggal ñaanal ci tawfiq ñaanal la ci ak wér ñaanal la ci ak wérle waaw loolu moom ñoo ngi koy defal ñëpp waaw
jërëjëf kon daal seen bi yàlla na yokk ba nekk ay télé. jërëjëf waaw yàlla mën na ko yàlla na ko def. amiin amiin waaw bi barakatul Quran. amiin jërëjëf jërëjëf. waaw ñu ngi si àll bi leen def seen wàllu baax di ñaanal suñu Cheikh Sall mu yàgg si loolu ànd ak ñaanal suñu Sall mu yàgg suñu borom baax waaw comme mu mel ne ni ñu ko daan defee at mu jot rek daan wàccaay ànd ak mbooloo mi daal di ñëw xel liggéeyal suñu jàmbaar yi nga xam ne mooy seen nga xam ne ndaw lu ne amal na ko njukkal waaw kon ñu ngi ñaanal bu baax a baax a baax parce que bi nag moom foo ko natt romb na ko ci gars yi ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ boo wootee ñoom ñëppay ñëw góorgóorlu jël seen ñàkk def incha allah ànd ak mbooloo mi daal di ñëw liggéey te loolu rek moo am solo ci bis bi mbir mi daal lépp looy mën a dox daal pas-pas rek parce que daal moo ci am solo waaw kon ñu ngi ñaanal mbooloo mi luñ mën ren bu déwénee daal yàlla ñu mën di ko barke Serigne Sall kontaan nañ ci yéen bu baax a baax suñu mbokk soxla yi ñu ngi leen di ziare waat ñoom bu ñu wootee ñoom ñëpp daal di jóg te loolu yombut sori bi xanaa jëlee ko góorgóorlu waat bu baax rek suñu kër daa naa ko nekk waaw xëy na dama yéen bu baax a baax a baax a baax sëñ bi ñu ngi koy ziar lu bare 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 fi ziar Ndafal waaw ndax moom it jàmbaar la te wax dëgg yàlla suñu wootee moom day ñëw ànd ak ñun toog ko ñun ba mbir mi jeex te loolu rek pas la ak passif waaw kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax rek ñu ngi ñaanal mbooloo mi daal luñ mën ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko barke Serigne Sall jërëjëf osaana xantale suñu El Hadj Mbacke bi am na ndeysaan xel ko mooy boobu léegi moo ngi ci nekk bagage yi yëpp jëriñ daara bagage yëpp daanaka moo ko liggéey si pëstéef ak njàmbaram man si Abdoulaye yooyu ziar bu baax di la laaj ma ban kontaan nga am ci xel waaw di sant yéen ziar bu baax yéen tamit liggéey bi ngeen def liggéey ba ñoo bokk ci di yaatu liggéey kon di ziar ko jaajëfal bu baax wax de moom mooy suñ bi moom maam liñ naan gaynde bi jiitee bil bu yàggee ñu doon ay maam loolu moo ñu dal suñu diggante ak moom kenn ku ne xam na ne 9 heures moom sa mbàcc mi jeex na kon loolu doon ay gaynde doo nga ko mën a maye kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax xanaa di soññiwaat rek ñu gën a feddliwaat laxasaay yi ñu xam ne liggéey bi moom day soogee door na nga xam ne day soogee door nañ mel ne kuy tàmbali te li ñu jëf nañ ko fàtte bu baax a baax a baax a baax ñoo ngi sant bu baax dem contentement bég nañ lool ci waa daayira bi ñëpp fédération bi ñëpp bég nañ ci ñoom suñu daam ak suñ papa ak mboolem ñu topp ci ñoom ñëpp bég nañ ci ñoom kon sant nañ bu baax a baax a baax ndeysaan sëñ Abdoulaye daa mel ne ngóob daa mel ne da ngay ñëwoon ba kees ngóob mat nga ne maanaam ndax est-ce que du malaaka yi dina ñëw nga yaakaar ne tey jii tamit malaaka yi ñëwaat waaw loolu moom yaakaar naa ne moom malaaka yi ñëw dellusiwaat rek ndax ngóob moom comme ni mu amee woon moom loolu moom daa kéemaane woon lool ndax xam nga jógee Dakar ñëw ba Thiès ci bis bi nga xam ne moom la suñu wax ñu départ nga daal di ñëw ba Thiès ñu ne la ngóob mi jeex na loolu moom ay malaaka doo nga ko mën a góob waaye nañ xam ne nag malaaka boo koy doon wax moom ñun mujj nañu sopp ay malaaka waaw ndax 9 heures moom fekk nañu jeexal tool yi malaaka bu mag a ngi nii tax di wax ak yéen malaaka la comme malaaka